mbokk yi salaamaaleykum yéen a ngi seetaan seen émission Njolloor dañuy daal di dellu soit ci Sénégal ak fi mu toll tey mel ni li fi xewoon démb dañu ko fàtte wala li fi xewoon démb filmé wuñu ko wala enregistré wuñu ko jamono yi nga xam ni ngi tuumal Abdoulaye Wade muy def lu ko neex Landing Savané di ko xamal ni démocratie bi moomoo ko Mbaye Ndiaye naan force de l'ordre yi féete leen ak ñun ndax ñun peuple bu Sénégal ñoo leen fi bàyyi jamono jooju nga xam ni Abdoulaye Wade mouvement Y'en a marre dañu ko tiitaloon ba nga xam ni dafa jàpp ay membres yu bëri ci mouvement Y'en a marre dugal leen kaso mais mouvement bi am détermination bu ma sëkk def face ñi nga xam ni ñoo di nguur gi fi nekkoon nii boo leen ñun ñëpp jàpp waaye tey seetaan gu metti la ñu nemmeeku ci géew politique bi nekk ci Sénégal. Aliou Sané bokk ci membre fondateur yu mouvement Y'en a marre nekk itam njiit la mu ngi ci kaso bi maa ngi woo mboolem société civile mboolem mouvement Y'en a marre ak képp kuy membre Dakar ak hors de Dakar seen njiit mu ngi ci kaso bi liñ ko tuumal mooy participation à une manifestation non autorisée ñi fi nekk tey fàtte ni dañu doon jëfandikoo Y'en a marre ak ñu mel ni ki Y'en a marre pour jàkkaarloog nguur Abdoulaye Wade ga ñu jàppoon ni na mu doon doxalee du woon doxalin bu ànd ak yoon du woon doxalin bu ànd ak démocratie waaye tey fàtte nañu lépp di def lu leen neex ci ni mu leen neexee. wax ji moom lu ci am solo rek mooy ni Abdoulaye Wade dafa bëgg a imposer réew mi lu nga xam ne ni mosu fi am jël suñu démocratie aakimoo ko mu mel ni alalam moo ko waa këram te loolu Sénégal du ko nangu. li am solo moo di nañu xeex. li am solo na force de sécurité nationale xam ne parti politique yi duñu seen adversaire ñun xeexuñu contre la police contre la gendarmerie contre l'armée déedéet ñoom suñuy mbokk lañu ñoom ñoo garantir la sécurité bu ñu tirer sur le peuple il faut que quand même cette force de sécurité accepte les petites provocations. Dans tout mouvement de masse, il y a des extrémistes. Aidez-nous à canaliser ces extrémistes-là. suñu loxo yaa ngi xamuñu dafa dam xamuñu lu xew mais benn moment dañu jàpp suñu ay frères yu de Y'en a marre xamuñu ci lu ñu ne duñu ñibbi le but mooy su fekkee ne ñoom dañ leen jàpp ñun tamit nañu jàpp mais duñu ñibbi mënuñu ñibbi raison pour laquelle on est venu demander ana ñu commissaire bi ne nañu dem xaar ko ñu ne ñu non duñu dugg nañu taxaw ci buntu bi ñu ngi taxaw ci buntu bi. En tout cas tout ce qu'on sait mais duñu fi bouger lu ñu bëgg mooy ñoom nañu génn wala ñun nañu dugal ci biir c'est un choix. lan la est-ce que maanaam monarchie la ñu nekk quoi kenn amatul droit wax sa xalaat on n'est plus en démocratie qu'est-ce qui se passe je crois que il est vraiment temps de faire marche arrière parce que loi bi bu jàllee jàmm jeex na gis nga gars yi nañu motiver musoo gis des gens en ville di sànnante xeer pare pour dee tu l'as jamais vu mais on commence à voir ça. Et ces policiers-là tamit il faut savoir que ñoom c'est des Sénégalais lu ñuy xeex on se bat pour eux ñu ngi may dégg quoi ñoom la ñuy xeexal tamit quoi. kenn wi wax na kàddoom mooy ne nanguwu ko léegi nag des na assemblée bi ñu ngi koy déglu ba xam ndax dafay jaar fi askan wi jaar wala dafay jaar feneen. léegi mën nañ xam si Lamine Niass lan moo ko andi fii nga xam ne moo di buntu assemblée nationale. kenn la ci doomi askan wi jóg mu ñëw ànd ak ñoom loolu rek la. li jaaxal analyste yépp ci wàllu politique. mooy situation bi waa PDS di tuumal waa conseil constitutionnel ni dañu leen a ger ci wàllu xaalis ba léegi président bi kenn tudd ko Mamadou Badio Camara nan la lu mel noonu ci wàllu xaalis ak ay tuuma mën a dugg ci institution bu mag bu toll ni conseil constitutionnel te amu ci dara loo xam ne président bi yëg na ko wala mu bokk ci wala mu mën cee joxe benn explication lan moo xew. En tout cas question bi nga xam ne moo ci épargne Mamadou Badio Camara du Mame Birame Wathie dong moo posé question boobu mais bari na yeneen ni sénégalais yu posé question ci bu fekkee li waa PDS wax am na bu fekkee li ñu wax am na pourquoi ñaar képp ci ay magistrats lan moo tax président bi yëgul li xew ñaar ñooñu ñu tuumaal nan la ñu mën a jëlee dogal jël yenn ci ay décision ci jamonoy campagne te fekk seen président yëgu ko ndax ki leen ger war naa am lu mu jublu ca ger ba bu fekkente ni bi tuuma ja am na autant de questions yoo xam ni
mun nañu ko poser tey ci tolluwaayu situation bi ak juge yi nar a nekk ay victimes. Karim Wade. yàkkoon Badio Camara. lii Karim Wade yàkkoon Badio Camara. léegi ana lan moo tax Badio Camara moomu kenn tudd ko ci lii xew nii alors que bu nekkee ne Karim Wade dañ koo invalider ci luñ tegul ci yoon mënul nekk ñaari juge yooyu kese Badio Camara àndu ci moom mooy tax loolu am. c'est impossible léegi nag li mën a xew ñaari cas de figure moo mën a am soit Macky Sall mi compté woon ci Pastef pour rebondir moo bëgg a compter ci Karim Wade pour rebondir maanaam ñoom ñoo ko def exprès génnee Karim Wade pour que Karim Wade mobiliser ay nitam ñu taxawu sénégalais yi ci report. mais Macky Sall ci loolu rek lay dox. nga xamante ni ñoom ñooy tëgg seen affaire ne Karim Wade dañ koy génne su boobaa moom dina kaas ak waa PDS ñu am prox ndollu pour reporter élection yi parce que jekkuñu configuration bi nu mu demee nii wax naa la sànq ne Macky Sall dafa daanu si propre piège am affaire bi bu continuer nii Bassirou Diomaye Faye premier tour la leen di dóor léegi ñu ne naka lañ ciy ñëwaatee. deuxième hypothèse bi mooy juge yi jékki-jékki ne comme Ousmane Sonko mun nañ la ko éliminer ci loo xamante ne nii sunu tey fu bakkan la parce que effectivement noonu la fa demee. nee na conseil constitutionnel li ñu def Ousmane Sonko parce que ñëpp dañu koy fàtte te tey jii nii jàpp naa ne bu amoon koo xamante ni moo waroon a woo assemblée nationale di woote résistance pour que ñu ñu dellu si waat ci ni ñu ko génnee ci liste candidats yi. c'est Ousmane Sonko. processus la boo xamante ne nii depuis 2021 la commencé ba affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ba kalaatee quelques jours après bi ñu ximmili ko li ñu wax mooy Ousmane Sonko dañ koo bëgg a tere doon candidat. donc mu nekk processus boo xamante ne nii fa mu ni ñu koy waxee sa ñoom baxtal ga. sénégalais dafa waroon fekk ñu pare di xaar. yéen nee ngeen candidature Ousmane Sonko ngeen bëgg a invalider ñun foofu lañ leen di xaaree leneen lu leen neex def leen ko jour bu ñu invalider candidature Ousmane Sonko mais dëkk bi boy. malheureusement ñoom Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni moom moo waroon a tax comprendre résistance am moom moo def vidéo boo xamante ni da leen a jommal wax leen ne lii ngeen di préparer yëpp xamoon naa ko te contrairement à ce que ñenn ñi di xalaat que comme quoi suñu invalider sama candidature on va dire Ousmane Sonko ou élection du am. comprendre man pare naa ci dénk naa projet bi Bassirou Diomaye. léegi nag dans ce cas de figure ki nga xamante ni moo leen waroon a permettre ñu fexe ba Macky Sall ñëwaat dans le jeu. puisque wax naa la ne lii nii di xew si ça continue mënuñoo fexe ba Bassirou Diomaye du leen gagner au premier tour sax laa la wax comprendre léegi naka la ñuy ñëwaatee ci loolu moo tax ma ne comment dire première possibilité bi mooy ñoom ñëpp ñu déggoo ci lii pour ubbi brèche boo xamante ni da leen permettre ñu reporter élection yi soit juge yi comme ni ma koy waxee sànq mun nañu comment dire ne Macky Sall Ousmane Sonko dinañu ko éliminer ci sunu tayeefu bakkan mais foofu la ñuy yem du ñu génnee Bassirou Diomaye te teguñu ko ci yoon Karim Wade mii tamit du ñu ko bàyyi mu jàll. comprendre ñoom ñu jàpp loolu. ne dinañu exécuter lii Macky Sall mais léeg-léeg duñ ko def mais résultat boobu à un moment mooy gën a pire sax que liñ doon calculer au départ. parce que Ousmane Sonko su nekkee candidat da lay leer ne bu gagné élection yi ñaari mandat lay def effacé wu. bu Bassirou Diomaye fay gagné. mën na am benn mandat ñaari mandat Ousmane Sonko di doog a ñëwaat. vraiment parce que dañuy continuer. dañuy continuer alors que bu Ousmane Sonko yoroon pouvoir bi. mën nañu ne su ñaari mandat am jeexee ki mu bëgg a jox pouvoir bi dañuy xeex ak moom. waaw mais moo tax may la ñoom processus bi nu mu démarré nii arrangé wu leen naka lañ ci revenir mooy coow li léegi nag bu nekkee deuxième possibilité bi moo am maanaam juge yi ñoom dañu jàpp ne Bassirou Diomaye dafa war a jàll amuñu fenn foo xamante ni mun nañ ko fakkale jàll na Karim Wade xool nañu ba xool ak lim ñu fi yàq yëpp mënuñu jox fausse déclaration ba pare ñu koy bàyyi mu jàll ñu décider loolu war a mën a nekk loo xamante ne nii moo merloo Macky Sall ak ay gàngooram ba ñu ne dañuy xawi sutura magistrat yooyu daal di leen di weeje ne dañ leen a corrompre et cetera alors que leer na leen jeter le discrédit alors que leer na leen ni
ci kaawu Karim Wade juge yi li ñu wax mooy lii yoon. moo tax ma leen waa PDS yéen après. Pape Alé Niang moom li ko jaaxal mooy taxawaay ak position bi Union des magistrats du Sénégal UMS par rapport ak yeneen magistrats yi doon ay victimes doon bàyyeeko ci ay politique ñu teg leen ko fu ngeen nekkoon booba question la en tout cas situation la boo xam ni taxawaay bi ci am farlu gi ci am link bi ci am ak di rapidité bi ci am jaaxal na Pape Alé Niang. gis ngeen union des magistrats ndax yàlla lañ war a wax génn nañ di défendre juge yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil constitutionnel ñu tuumaal leen ndax yàlla lañ war a wax ndax nag bëri na ay ñaawteef yu am ci wàllu justice union des magistrats du Sénégal na ci pat duñ ci yëy duñ ci yàbbi gis ngeen tamit ña nekk ca conseil constitutionnel di juróom-ñaar yuy dàkkantale sage génn nañ tamit wax seen dëgg ci li nga xam ne moo di coow loolu la Cheikh Ndiaye di kenn ki ñu tuumaal moom yamul ci loolu nee na mbir mi du ko bàyyee noonu ndax dañoo yàq deram tuumaal ko mu porter plainte ca procureur de la République ñuy ñaan yàlla nag plainte boobu ñu instruire ko ba ci cëppaandaw li parce que les Sénégalais veulent connaître la vérité gis nga loolu yëpp ñu def li ko taxoon a jóg mooy fouetter les égos des membres du Conseil constitutionnel pousser leen à la démission pour moom un vide juridique moom benn crise institutionnelle pour lan ñu fexe ba xool la ñuy togg muy mbaxalu xeer te yàq lool ñu bëgg ko seen biir xol ndax lii dëgg ba nekk dëgg mooy nguur gi dafa xar ñaar dafa am benn clan boo xam ne saa bu ñu xëyee suba ak ngoon lu ñuy lijjanti moo di fexe ba reporter ay élections présidentielles te teguñu ko lu dul seeni intérêt bopp am beneen camp boo xam ne dañ ne loolu du fi amee gis nga li ngeen di dégg yépp boo leen seetloo bu baax c'est bien synchronisé bés bu ñu waxee mbiru report élection présidentielle yi ngeen gis le lendemain ay sorties ñi ànd ak Amadou Ba ba ci Amadou Ba ci France 24 ak ñeneen xeexoo la boo xam ne ñoom seen biir am na nag ñu nekk ci opposition bi la ñuy wax ci kaw ne bëgguñu report élection ak nañuy doxalee méngoowul bu ñu sañoon ñu dakkal processus électoral bi randal li nga xam ne moo di élection présidentielle yi ndax bokkuñu dañ leen recalé loolu la ñuy liggéey suba ba ngoon mais luñ mën a wax moo di lan le mal est déjà fait li ñu def conseil constitutionnel li muy mandargale du lenn lu dul un manque de respect notoire par rapport au pouvoir judiciaire, à la limite de l'humiliation. Rien que le fait d'aller très rapidement créer une commission d'enquête parlementaire, affront là pour le pouvoir judiciaire. C'est une humiliation. Humiliation là. Ndax député yi ba ñuy def loolu xam nañ ne mënuñoo déglu juge yi mais tey jii ils ont traîné dans la boue taqal nañu rip Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye moo tax ma d'accord ak plainte Cheikh Ndiaye bi ne faaw ñu setal mbir mii yomb na trop nga duudal nit ki sosal ko te boobu ba léegi ñu ne am nañ ay preuve yi kenn gisu ko kenn dégg ko mais ils ont jeté l'opprobre sur l'honorabilité de ces juges. ndax am na ay gravité ndax mun na impacter conseil constitutionnel ban fragilité la mën a indi ci suñu justice xam ngeen ni conseil constitutionnel ak ni mu amee doole de saytu élection candidat bu mën a dem ak bu mënta dem candidat bu walaabal ak bu walaabalul di valider di invalider bu ñu demee ba décrédibiliser ko ça pose problème moo tax maître Abdoulaye Tine
joxe na xalaatam ci position bi nga xam ne tey moo indi tiraillement bi ba ñu taxaw commission d'enquête parlementaire est-ce que situation bu yomb lay doon pour ñu traverser ko facilement. mbir mi mu leer tey day permettre magistrats yi ñu continuer préserver seen honorabilité mais day permettre citoyens yi respect ak gëdd ak maqaama bu joxoon conseil constitutionnel ñu continuer problème boobu aussi tey comme ni ma la wax ñu nekk ci biir rek ñoom ñoo la mën a wax mais boo xoolee ci justification officielle yi ñuy donc avancé ñoom dañuy ne ñoom dañu bëgg a seetal tuuma ci seen candidat bi nga xam ne dañu ko jiiñ loolu moo ci tey xel et que tey aussi problématique bi nga xam ne maa ngi dégg sax ñuy dem bay ruumalaat ni boo moytuwut bu ñu jógee ci jéego yi di ñëw peut-être am na ñi nga xam ne ñu ngi xalaat di xool nan la ñu mën a adopter motion de censure pour renverser gouvernement bi pour que le chef de l'exécutif donc le premier ministre plutôt puisse comparaître devant la commission ou être entendu donc loolu moo tax ma ne la li ma jàpp tey moom mooy dafa am benn agenda caché d'une certaine manière li ma jàpp moom mooy tey dafa am motif apparent ak motif caché motif apparent effectivement moom mooy dañuy ne que dañuy war a saytu ay dysfonctionnement mais bu ñuy saytu ay dysfonctionnement te yàlla tax tey dama jàppoon ni bu ñu ñëwoon teg commission d'enquête mais dañu war a saytu dysfonctionnement yi am au niveau du conseil constitutionnel bu ci njëkk boobu mooy benn Serif dama dugal recours conseil constitutionnel ñu jàpp seen cell ba sànq suba tontu wuñ ci ba liste yi yénnee ci wuñ ci pourtant ci candidat à la candidature yi laa bokkoon te recours ñu déposé ko par un avocat ñu bañ ci àddu beneen bi moom mooy ñoom rek ñoo xam bu ñu tegoon commission d'enquête parlementaire ne dañuy saytu loolu saytu lu tax cour de justice de la CEDEAO rendre décision conseil constitutionnel nga xam ne ñoom ñoo waat ne dañuy artu appliquer conseil donc constitution au Sénégal article 98 ne Sénégal bu signé ay traités internationaux par rapport ak engagement internationaux bu ñu demee ba ñu publier ko yooyu ñoo ëpp gëdd ak maqaama que Sénégal daf ko war a jëfe ñoom ñu jàng droit public xam ko ñu bañ ko jëfe jàpp seen cell ñu dugal parrainage bi mu am ay dysfonctionnement ñëpp gis ko bu ñu tegoon commission d'enquête pour saytu ne rapporteurs yi dañu war a déplacer wu conseil constitutionnel entendre informaticien bi laaj juge yi lu tax appliqué wuñu loolu dañuy ne waaw góor a waay mais bu dee dañu teg commission d'enquête naan ñu ay report bu doon délimitation commission d'enquête bi ci loolu gis nga tey ku ñu ko wax lu xel mën a jàpp facilement la parce que da ngay gis ne ay dysfonctionnement la encore une fois commission d'enquête parlementaire ça fait partie des pouvoirs d'investigation du Parlement encore une fois day saytu yoon moo ko may mu saytu ay dysfonctionnement yu am tey nit ñi dañuy wax ne commission d'enquête parlementaire mënta déglu juge loolu amut ay généraux après attentat wu Bataclan yi commission d'enquête parlementaire déglu na leen scandale d'Outreau donc bu affaire wu ay ñi nga xam ne ñeen jiyoon pédophilie mais tous les magistrats ont été donc entendus parce que dafa am ay dysfonctionnements yi nga xam ne ça avait conduit à condamner donc ay innocents donc amul benn limite dans une démocratie loolu lu mën a am la ñu ne dañuy wéy parce que à ce stade encore lu ma la wax ay tuuma la et que toutes les façons tuuma yooyu mu jib mu bañ a jib kooku c'est impuissant pour reporter élection d'une certaine manière parce que information judiciaire bu parlement bi bu jeexoon dañuy rendre seen rapport ñaari mbir ñoo mën a am ñu transmettre ko effectivement à la justice ñu ubbi information judiciaire et à partir de là va falloir effectivement que conseil supérieur de la magistrature bi mën a autoriser juge yi par contre boo xoolee constitution Sénégal dafa leer effectivement que donc les magistrats du conseil constitutionnel sont protégés mais cette protection c'est calqué identique ak protection député yi c'est-à-dire même régime bi la il y a pas un régime spécial par contre ñoom ils ne peuvent pas être poursuivis arrêtés détenus jugés sans conseil constitutionnel sans conseil supérieur de la magistrature ñu autorisé ko par contre ils peuvent être entendus nulle part dans la constitution vous ne verrez dire qu'effectivement qu'un juge ne peut pas être entendu donc audition la information coow li waa APR bëgguñu lu dul damm laafu Amadou Ba sot ko néewal ko doole lu ñu ci jublu nag ñoo ko xam parce que Karim Wade dafa tuumaal Thierno Alassane Sall ni Amadou Ba moo ko yónni
c'est que position PDS ak APR ay reetaan la ñu def waa Sénégal Fatou Abdou Ndiaye. mais lu ñu gis tey assemblée nationale Mouhamed bu ñu ci taxawee d'abord man li ma gis moom mooy benn procédure de liquidation de Amadou Ba d'abord c'est-à-dire que aujourd'hui dañu dem assemblée nationale boo xamante ne le candidat du pouvoir Amadou Ba moom le PDS jiiñ de corrupteur parce que il y a un corrompu mais dafa am ki nga xam ne également moom mooy ger kooku ñoom boo leen déggee ci la nga xam ne la ñuy wax ci d'abord la première lettre de Karim Wade moom mooy Thierno Alassane Sall Amadou Ba moo nekk ci ginnaawam beneen lettre bi encore mu ne ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba moom moo ger ñi nga xamante ne moom mooy ñaari juges yooyu nga xam ne aujourd'hui wax nañu ko donc bu ñu gisee assemblée nationale déjà bu ñu jàngatee la forme d'abord moom mooy des députés de la coalition Benno Bokk Yaakaar dañuy dem soutenir ki nga xamante ne moom mooy le PDS dans l'ordre normal des choses xam nga noonu la war a demee parce que une commission d'enquête bu ñëwee assemblée nationale nit ñi dañoo war a teer seeni ay couleurs de parti et que ñu dem ñu lëlmbët ñu xool mais fii Sénégal musuñu fi gis une commission d'enquête parlementaire wala lenn loo xam ne pouvoir sumb na ko à l'assemblée nationale nga gis mu am adhésion de l'autre parti bu opposition wala opposition lu mu sumb mu am adhésion de l'autre camp muy le pouvoir maintenant la question boo xamante ne aujourd'hui mooy tey ci xelu askan wi mooy yat bi nga xam ne moom la ñuy dóoree Amadou Ba dafa mel ne moom la waa Benno Bokk Yaakaar jël jox ko waa Parti démocratique sénégalais aujourd'hui avant ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy accusation yi parce que la ñuy dem assemblée nationale boo ko gisee et pourquoi nga reformuler ko ne crise institutionnelle mais mën na indi une crise institutionnelle parce que Amadou Ba bi nga xam ne moom la ñuy accusé maa ngi lire Madiambal Diagne le lundi passé le lundi Madiambal mu koy conseillé ne ko bul dem boo jàngatee son livre là nga xam ne ci peut-être ñi nga xamante ne boo ko liiree mën na am dañuy défendre ki nga xamante ne parce que mi ngi koy conseillé ne ko bu mu dem wuy ji le conseil constitutionnel l'union des magistrats du Sénégal également conseil constitutionnel ne ko bu mu dem wuy ji parce que ñëlee amuñu prérogative mais loolu crise lay indi dafa am loo xam ne moo ci nekk yow mii di wax xam nga ne carrément cette collusion entre le PDS ak l'APR n'est pas fortuite Mohamed elle n'est pas fortuite maanaam li leen lëkkale ñoom ñaar c'est parce que y a un but bien précis et derrière ce but là moom mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne déjà il a été affaibli dès le départ affaiblissement bi dès le départ mooy bi ñu koy choisir bëri na ñoo xam ne dañu dem samp seen dënd ne duñu ànd ak moom bëri nañu dem sur les plateaux dire que ne il est amorphe bëri na ñoo xamante ne ànduñu ak moom ñu dem ci assemblée nationale boo xamante ne tey Benno ak opposition ñoom ñoo fa timboo donc moom day dem ci élection boo xam ne déjà il est affaibli maintenant koo amee kooku li nga war a def mooy am plus de voix yoo xamante ne moom nga ko mën a fexe ba mu am ko ci élection bi mais tey bu ñu demoon élection présidentielle lii nga gis ni un candidat qu'on accuse que ne moom dafay ger kooku est-ce que ce parti am na intention pour dem ci élection parti boo xam ne ki mu ne mooy sama candidat moom la jiiñ guerre même si aujourd'hui parce que fii accusation bi fi mës a am sénégalais yi ku ci toog ci plateau yi xam nga lan ngay wax na leer même s'il y a complot nit ñi dañ naan na leer parce que nit ñi li leer yi moom mooy xëy na gindi seen xel ba bu ëllëgee du lëndëm seen xel un jour bu ñu génnoon ne Amadou Ba à 53,8% les gens ne vont pas dire mais attends ki ko wax est-ce que am nañu ci moom yaakaar parce que kii dafa far ak pouvoir wala kii dañu ko corrompre donc nit ñëpp lu leer la bëgg mais on analyse d'abord sur la forme ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci loolu nga xamante ne moom nga ma laaj mais ni mu demee mooy ñaari ñoo xam ne dañu lëkkaloo PDS ak APR pour Amadou Ba loolu nag ñoom seen toggum biir la mais terewul taskatu xibaar bi analyser ko xam lan moo nekk ci biir ba aujourd'hui ils cherchent tous wala cette procédure de liquidation du candidat bi nga xam ne il a été choisi dès le départ mais dem ba ci biir ñu teg ko fee beneen bi mooy aujourd'hui maa ngi koy wax sànq la crise institutionnelle ma doon wax su fekkee ne tey ñi far ak Amadou Ba nee nañu Amadou Ba bul wuy ji ñi far ak les magistrats nee nañu UMS nee na magistrats yi bu mu wuy ji mais loolu moom mooy crise institutionnelle maanaam aujourd'hui bu ñu yegsi woon foo xamante ne mbir yi c'est avéré naka la ñuy def ak loolu nga xam ne ay tuuma la ñu teg ko ci juge yooyu loolu également ay question la yoo xam ne du mu war a dem ba ci biir pour que mu war a leer ci boppu askan wi sénégalais yi bien sûr ñu xam sànq Ndeye Fatou mi ngi expliqué mais li mu wax dëgg la bu fekkee ne tey ubbi nañu information judiciaire dafay anéantir l'Assemblée nationale mais est-ce que dañu ubbi information judiciaire le procureur mais c'est le ministre de la justice moom mu nekk ci kawam le ministre c'est le président de la République Ibrahima Pouye mi ngi wax fast track ku fast track Assemblée nationale est-ce que kooku dinañu dem ci ubbi information judiciaire buy anéantir cette commission d'enquête parlementaire c'est sûr que cette commission d'enquête parlementaire day dem ba jusqu'au bout maintenant man bokkuma ci ñu jàpp ne le conseil constitutionnel est au-dessus de tout le monde parce que gis nga réew
moo tax les réformes là il faut ñu discuter ci bu ñu paree ci li nga xam ne moom mooy cette crise bi ñu war a ñëw. maa ngi koy jaajëfal Fatou Abdou Ndiaye dafay tax ñu interroger Cheikh Tidiane Dièye candidat validé ci élection présidentielle yu 25 février 2024 li xew tey assemblée nationale li am nii ñuy accuser ay juges li am nii ba ku nekk di ci xiiral ak xandal waa ji toog ci Qatar moom yor commandam di doxal ni mu ko neexee yooyu yëpp am na ku leen jàppandalal pour ñu mën koo def Cheikh Tidiane Dièye nee na kooku il s'appelle Macky Sall parce que waa Benno Bokk Yaakaar ñimewu ñoo def benn yoon lu neexul Macky Sall yebuñu ko te xalaatuñu ko kon am na yenn démarche yoo xam ni kenn mënu cee génne ni dogal bi ci Macky Sall la bàyyeekoo. Bokk Yaakaar nit amu fa fit jël fa décision yu mel nii te du président moo ci ànd loolu c'est évident loolu du lu ñuy discuter mooy président wu Benno Bokk Yaakaar. il faut lui demander moom moo ko xam il n'est pas prêt il a un candidat boo xam ni bii xam nañu ni bu demoon sax parcelle du ko gagné. ku mënul gagné parcelle nooy gagné premier tour. candidat boobu bu affaire yi jaaree yoon est-ce que sax moom dina bokk si ñi bu deuxième tour amee est-ce que moom sax dina ci bokk. gëmuma na sax man gëmuma ni deuxième tour mën na am parce que ñun danañu gagné premier tour. mais est-ce que moom bu deuxième tour amoon éventuellement loolu mooy laaj bi. président Macky Sall xam na loolu xam na ni candidat am bii du waaja du dem fenn alors kooku nag jaaxle na danaan bay bu ma ko seetaanee xëy na dana nangam mais nit da ngay nangu ndogalu yàlla ni ñu koy waxee doomu aadama noonu la ñu koy waxee président. ni ko président nangul ndogalu Sénégal réew mi tourné nañu dos à sa gouvernance moom à son système ak képp ku mu fi teg pour mu remplacer ko réew mi tourné nañu leen le dos loolu nag boo ko nangoo dana yombal jël bi. ñoom day li ma gëm mooy dinañu tappale lu ñu mën dinañu manipuler lu ñu mën dinañu gàntal lu ñu mën dinañu def obstacle lu ñu mën dinañ ko def pour sàcc élection yi man loolu gëm naa ko waaye leneen li ma gën itam mooy lépp a ngi ci loxo sénégalais yi lépp mu ngi ci loxo sénégalais yi te gëm naa ni sénégalais yi dinañ ko def xam nañu fi réew mi toll ci yàqute xam nañu fi xol yi toll ci tàng ak mettital ak toroxal bu ñu toroxal nit ñi sénégalais yi xam nañu ni bu ñu passé tournant bi te jëluñu réew mi defaraat ko réewu Sénégal mën naa avenir am c'est compromis donc sénégalais yi dinañu jël seen responsabilité te mooy lan le 25 février 2024 ñu jóg par centaines de milliers par millions génn dugg ci bureau yi voter massivement ba nga xam ni ku doon jéem a sàcc sax tu sais que c'est plié xam nga ñiy sàcc élection nu ñuy def dañuy dem ubbi ay bureau fictif fii dem foo xam ni ils sont faibles ñu gonfler fa fichier bi indi fa seen ay nit inscrire fa foo xam ne nii ñun opposition ñoo fa am nit ñu jëm ñu ko wàññil ñenn ñi primo votant yi du leen jox seen i carte ñeneen ñi nga ñëw bureau 2 nga daan voter d'habitude tey nga ñëw bureau 2 sa tour nekku fi ñu ne laa gisuñu la fi nga découragé doo dem seeti nga bañ a voter ils ont plein de petites choses comme ça mais loolu boo ko boolee lépp li mu leen di jox ay quelques centaines de milliers lay doon mais bu sénégalais yi voté par millions duñu ko sàcc. xam nga firnde bi lan la. élection législative. tappale bu ne def nañ ko pour la première fois ñu yóbbu leen en ballottage DGE bii fi nekk ñoo organiser élection yi ñoo def lépp lu ne def nañ ko jël nañu sax liste bu Yewwi Askan Wi xaaj ko les ténors de Yewwi Askan Wi leaders yi liste titulaire ñu dindi ko bàyyi liste suppléant dem liste suppléant moo leen duma ça veut dire que bu sénégalais yi décider voter ji te takku ni dinañu sécuriser suñu vote te loolu laa gëm ni mooy am sénégalais yi danañu voter di danañu fa toog danañ fa yendu bu ñuy compter carte yi danañ ñëw parce que am nañ droit taxaw ci buntu bi bu ñu koy compter. bu ñu compter ba pare taf ñépp jël tafin wi bu boobaa résultat yi génn ci statistiques yi mënul den lu dul li génn ci bureau yi. bu ñu sañoon jafe-jafe yooyu du am bu ñu sañoon dañuy concentrer wu. ci suñu surveillance ci suñu distribution sur le territoire ci suñu ay nit ñiy dem sur le terrain ci suñu ay programme du ñu fi nekk ñu ñuy divertir ci leneen bu ñu sañoon noonu lay demee mais dañu ko imposer dañu imposer agenda boo xam ni on est obligé de bàyyi ko xel parce que balaa nga ni naam ne fa bu ñu toogee ni lii ñuy def du ñu ci wax dañuy dem rek di xool fu ñuy placer ay nit di sécuriser ba ñoom ñu def loo xam ni faf élection ya du am wala ña ca war a bokk duñ ca bokk mais doo fa nekk ba naan naam alors moo tax ñu ni lii ñu def danañ leen topp saytu ko lu ñu teg ñu xam ko jéem koo teggi waaye parallèlement lépp lu ñu mën ci suñu kéemtalaay kattan ñu ngi koy def sur le terrain c'est-à-dire que déserté wuñu terrain boobu suñu kuréel yépp
ñu ngi yóbbu ay nit di leen former sur le vote sur la surveillance yóbbu nañu kii DG liste plénipotentiaire yeeg liste mandataire yi lépp ñu ngi ciy liggéey ba pare am na kuréel yoo xam ne moo lënkale opposition yi comme lu mel ni F24 yéen a koy seet fan yi yëpp mu ngi liggéey di def ay séminaire di def ay formation pour xool nu ñuy surveiller ba nga xam ne bu amee bureau yoo xam ne yii ci candidat opposition yi am na ci ñoo xam ne amuñu représentant ñeneen ña fa am représentant seetal leen. dissension amul xam nga lu tax amul lii fi nekk yëpp lu ñu prévoir la ma joxe rek benn exemple mooy Yewwi Askan Wi parce que mooy coalition de l'opposition bi ci gën a mag Yewwi dafa envisager lii depuis 2022 bi ñuy def charte bi. Yewwi tas na. Yewwi tasul. benn nit du yàq Yewwi xam nga Yewwi charte la boo xam ne ñun ñi ñëpp suñu signature a ngi ci tant que signature boobu bindaatuñu beneen ni dindi nañ ko Yewwee ngi fi. te li ñu waxoon ci Yewwi moo tax tasul dañu ni dañuy ànd élection locale ñun ñëpp pour maire yeeg lépp ñu bokk buñ ci jógee ñu ànd élection législative bokk liste pour que suñuy député nekk gis ngeen groupe bu Yewwi nekk assemblée mais ñun ñoo bindoon ci suñu charte ni élection présidentielle nangu nañu képp ku bëgg a nekk candidat nga nekk ko donc lii bettuñu waaye bu ñu demee ci élection yi bu fekkee ki dem deuxième tour bu dee deuxième tour am na ci Yewwi la bokk képp kuy Yewwi kooku rek nga mën a jàppale. doo ko bàyyi dem jàppale ji keneen. loolu dañ ko signé yu am solo yu bàyyee ko ci Cheikh Tidiane Dièye njiital avenir Sénégal bi ñu bëgg nekk itam candidat ci élection présidentielle yi doon jàngat situation bi nga xam ni moo ubale Sénégal di corruption magistrature bi surtout conseil constitutionnel. alors yéenekaay yi itam mu joxe nañ ci seen xalaat yéenekaay bi doon yor moom la mu wax mooy sécurité bu Bassirou Diomaye Faye jamono ji moo tiital ñi nga xam ni ñooy jigéen ñaaley Bassirou Diomaye Faye ndax war nañ ci bàyyi xel bu baax ginnaaw bi ñu ko gàntalee ak génnam dem RTS te caméra RTS du ko fekk ca kaso ba ak doole ji mu yeewu waale fan yi tiital nañu mu jàkkaar lool ba tax ay ñoñam di bàyyi lu xel ci wàllu sécurité La Tribune moom ki nga xam ni mooy procureur général auprès de la Cour suprême la ñu am yaakaar ci ni dafa war a autosaisir ndax situation yi fi mu toll war na jël ay responsabilités am dogal atte bu mu joyal wala càkkutéef te ci yéene kaay boo tey di La Tribune gis na ni démarche yi nii mënta ñàkk bañ a ànd ak dàq élection bonne crédibilité nag moo bàyyee ko ci pensée boobu moom la ñu bëri di poser ay question mais yéene kaay bi loolu la xëy di La Tribune Thierno Alassane Sall kalaame na Rose Wardini loolee mooy kadduk yéenekaay bi di Source A ginnaaw Karim Wade mi ñu éliminé Wardini itam est-ce que duñ ko éliminé loolu mooy question bi bàyyi ko ci yéenekaay bi di Source A moom itam situation bi gravité bi taxawaay bu am solo bu Thierno Alassane Sall ci la yéenekaay bi bind comme ni ngeen ko gisee nii mbokk yi seetaan seen émission Njolloor yegg si nañ ci fu ñuy jeexale émission bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi bàyyi xel bi safoo gi ak rafetlu bu baax itam jàppale gi ngeen ñuy jàppale dañuy topp ci saa su ne chaque jour saa bu benn waxtu jotee ñu ñëw ak yéen ci benn numéro bu bees ci Njolloor muy xalaat ak information yi nga xam ni ñoo dajaloo diggante démb ak tey fii ci Sénégal ngir ñu dégtal leen ci kàddu yu borom yi xalaatkat ak journaliste ak kilifa li ki itam yegge leen ko mu doon xibaar jaa ngeen jëf ci ànd bi ma jox leen dox doje altine ak jàmm incha allah. Ce qui concerne éventuellement le report d'une élection, ce n'est pas possible. De l'élection présidentielle, des élections locales, on peut les repousser, ça passe. Des élections législatives, à la limite, ça passe. Puisque, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible. Et cette question avait été posée en 2006, je vous le rappelle, parce qu'il y a des gens qui agitaient aussi la possibilité pour le chef de l'État en 2006 de reporter un peu les élections et d'engager un dialogue politique avec l'opposition pour organiser les élections en 2009. Mais nous qui étions avec lui avions dit que ce n'était pas possible. Il ne peut pas augmenter d'une journée son mandat, sinon le pays serait dans le chaos puisque les gens ne le reconnaîtraient plus.